asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci li muy fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul dees ci tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sañ ci kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yow yaay ngën ji way yërëme rabbi igfir warham wa anta xayru rahimin hadiisu bis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na baax mooy rafet jikko bàkkaar mooy li lay lëjal ci sa biir xol te bëggoo nit ñi xam ko xadis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al birru xusnul xuluq wal ismu ma xaaka fi sadrika wa karihta an yattalia alayhi nnaas rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tega juróom fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar benn waxtu wu tega ñaar fukki simili ak ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu wu tega ñaar fukki simili ak ñaar timis juróom benn waxtu wu tega fanweeri simili ak juróom-ñeent gee juróom-ñaari waxtu wu tega juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak benn di soo juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin